sama raxo numu koy ndé moy déglu conseil rek mu doon raxo ju bax déggal ñëpp mo dalu ñiap yépp ma bayiko lépp ñëw da naka bokku ñu écrire mais so bo lég ma ngi galam yendo at champion ginaaw ra yépp dolel ko indi ko yalla sutural ko di ñaanal yalla ñom combat yenen yépp suñ borom may leen dam ama mi gis ñat ama mañ gisoon wa gis nga liggéey rek and sama mbokk liggéey rek di wajal lom do wa gis nga wa nek ci entraînement yu metti rek nek ci entraînement yu metti rek and ak suñu coach xam nga baba diallo mu ñuy liggéeyal lu metti ñu jugge ci lo xamantene nak wa ginaaw ra dañ leen amel bor sama digënde mak paul gis nga num démé machine non la ko yalla bëgge mais bi di ñow moy dax inshallah amat bëna amatu ko waaw gaay ñu ngi wax benen mais problème adversaire rek ñoy délo rek mais yalla ñu ñoo ñu suñu ruku di liggéey di wajal lom do la bonne chance wa merci manas li nga bouré mbafat li nga bouré mbafat ma sétan la ko mbafat fune woné woko tay waw lolo ndax lamu mom toujours boss nekké di andak say morom di fo dem fu mi tollu fo xamantane doto mom sa bop mag ni ñokoy mom ku ci melni ibou mécanicien ablay da ngay deug ba bolé sama tourando boga moussa ama ak ñom la tajeun ak aw ak ñom tigo ak ñom addu baxé yeah sama grand bi mom jangal béré wa goun xamul wax wa ginaaw ray ñep boy ndaw ndawani ba serigne touba may bëggé ñep wa gambia ak mère dumu ya sama yaay bi ak fatou camara may bëggé ñep yaay dégg ñu né iba mécanicien non iba mécanicien amu fayam yalla mo am fayam yalla ko yalla fay ba ba lay mu ci japp yaay dégg te amuñu fayam dal mais lus galam rawul ba inshallah yalla mo do ko fayal ba ak père farba ba ousmane may nuyu papa yaawu ba may nuyu boy yep ak ñom pass yaay dégg ay lat tyson 2 baro guuy draman kwan ndax beba ama yaay dégg ak boy war da yeb ñoo japp ci lambu ji ma ngi bëggé ñep inshallah am wa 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 ki yaayam mo nambu jox sama papa donc ay direct lañ ba paré ay magam ñi ñi mo gëna nek champion mais xam nga nu ko def dañ ko yëkëti ñoo jox mako comme nima sama waaka defalon ci magam bi mom lañ ko def dañ ko yëkëti jox mako nema ki fu mu ag ci lambu ya ko fu yobbu bo amé lambu mi ngi ni duma ko neexal parce que xalé boko yor doko neexal dañuy xulo xex ba mu gedd mais day ñewat parce que dama bëgg mu lila ko bëggul légui légui rek ma ngi koy wax mu nek rek ma déggal lu mer suma ko waxé daf may dégg té lamb da ci am solo lamb dafa am solo bu lo amé ay mag yu la jitu nga ñew top seen ginaaw laaj leen seen xalaat té xébuma ben yoon chaque jour mu laaj na sama xalaat lo ci mëna dégg ma ngi gëreum wa ginaaw ra yépp di gëreum ay famem comprendre nga di gëreum sama wa famille di gëreum sunu wa kër parce que son nañ ci combat bi mafia bi yep boy fréquenté galle yep suma limé demay djoum mais suma né boy fréquenté galle yep gaay dinañ xam comprendre nga mbeuru ginaaw raay nak ñu ngi leen talal loxo ñu di leen ñaanal depp ci am combat la ko yalla may ndam gis nañ ñu jappalé ana iba ana iba iba mu ngi fi muy xaar waaw gaay ñu ngi wax rek essay presque grand combat la mu taxaw waaw grand combat la mu taxaw arène nationale inshallah ki ni ngay gis ni babu la mi bo la do mi mom la boy bu tuddé bopam ki mom da ko beure xam nga da ko beure fouf iba xam nga li ñu wax rek ligay fayew bolé waaw waaw bo lu tuddé la bo waaw waaw lolou mom xam nga dafa lu reey la quoi wan dañ ñaan yalla rek waaw yalla yobu ko ci kanam quoi xam nga waaw ragana ko ragana ko